أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلا يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونقول لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام ورحمة والبركة. الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar parba seen mbokk la seen doom seen taalibe Jabel Ibn Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor rek Adja Daba Ñang di Ndiaye Bakar moo ñëwaat ak yéen comme niñ ko daan faral di amee altine talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nekk numéro 132 ci suñu ndigal suñu capitaine suñu entraîneur suñu papa Alxaaji Malick Maodo ci thème boobu suñu technicien yi joxoon Cheikh Bira ak Alxaaji Malick Ndiaye muy xissa Moussa alayhi salaam wala nga ne histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam. mbokk yi kon ginnaaw biñ leen ziyaara bu baax ndokkeel leen ci koor gi ñu jógee macha allah baal waat leen àq baalal leen àq kon ñëwaat leen incha allah fas yéene wayal liggéey bi ndax jaamu yàlla moom du jeex mukk koor kay mooy jeex waaye jaamu yàlla du jeex kon Pape Amina Adja Coro kon ñëwaat nañ suñu émission yóbbalu bés bi fa tabaarakallahu. kon mbokk yi fa tabaarakallahu ñëwaat nañ comme niñ ko faral defee seen xissa boobu di xissa yonent yàlla Moussa tey nekk 9e épisode bi. su ngeen fàttali ko fi ma yemoon ak yow keroog maa ngi yemoon ak yow fi nga xamante ni Moussa alayhi salaam rootal na ñaaru xale yu jigéen yooyu ba xale yu jigéen ñi dem Moussa delluwaat ci garab ga mu toogoon di dalluwaat. xale yu jigéen ñi nag ñëw nañ fekk seen papa ci kër gi. seen papa na leen waaw tey moom teel ngeen a ñëw di tey moom affaire yi gaaw na di. ñu ne ko laay papa tey daal papa ñoo gis koo xamante ni benn xale bu góor la boo ñëw foofu na rootal ñu kooku papa doxan dem ci dëkk bi de kooku moom papa xamee ko ci dëkk bi dafa mel ni gan la fi. seen papa ne leen mu ne waaw moo ñu rootal ñun ñëpp moom dong moo tijji kubéeru teen ba ni mu diisee waaye moom dong moo ko tijji. seen papa ne leen waaw papa. seen papa ne leen kenn nit dong ñu ne ko papa moom dong moo tijji teen bi papa. ñu ne yamu ci papa teen bi li muy xóot-xóot moo ñu rootal bañ doyal daal di ma nga foofa toog ca garab ga lañ ko gis mu toogaat. seen papa na loolu moom di yéeme ni di macha allah loolu de baax na léegi nu ngeen di def mooy daal di wax kenn ki ne ko demal nga wool ma ko su ñëwee loolu mu def kat jar na fay ma fay ko comme man mag laa te yéen sa ay jigéen ngeen bu fekkee dafay wut liggéey comme nekkul ci dëkk bi doxandeem na ma jël ko fii muy liggéeyal di leen dimbale dem leen naal dina kenn ki demal nga wool ma ko. ndeysaan alxuraan nañu koy nettali yàlla ma nga posté caméra ba dañu toppal épisode ba posté ko ci suratul xasas fa tabaarakallahu fa la yàlla posté caméra bi dañu toppal épisode bi. suñ borom nee na fa jaathu ixdaahuma tamshi ala istixyaain qaalat inna abi yadcuuka li yajziyaka ajra ma saxayta lana fa lamma jaahu wa qassa calayhi alqasas qaala laa taxaf najawta min alqawmi alzaalimiina. ihsan xale bu jigéen bi daal di ñëw fekk Moussa nga toog ci taatu garab ga mu nuyu ko waaye li ma ci neex mooy li yàlla wax fa jaatahu ihdaahuma tamshi ala istihyaa. xale bu jigéen bi dafa ñëw ànd ak kersa. mbokk nañu taxaw ci baat bi yàlla lu tax mu ne xale bu jigéen bi dafa ñëw waaye kersa la ñëwee.
nga ciy dégg ne jigéen dafa baaxoo kersa waaw dafa ñëw sëgg xool sa Moussa face à face dafa ñëw sëgg jatt ay bëtam waaw jatt ay bëtam sëgg na ko sama waajur day moo ma yónni ndeysaan wax ak moom wax ju teey lu tax yàlla na tamshi ala istihyaa dafa ñëw ànd ak dox ndànk wax ndànk dal ndànk ci jigéen waaw mu nekk lu ñu sopp ci jigéen kersa lay ndeysaan malheureusement jamono ji léegi presque bëreetul mais jigéen dafa baaxoo kersa xam nga lu tax yàlla roof jigéen kersa gu bari suñu borom bi mu bindee jigéen entre parenthèse la ngeen baal ma damay jàngale rek ndax baat bi ndax xissa bi nee naa leen dafa bëri enseignement y a beaucoup d'enseignement ci xissa yonent yàlla Moussa bi lu tax yàlla bindee jigéen kersa gu bari yàlla bi mu bindee jigéen daf ko roof lu mat 99% de plaisir waaw morphologie jigéen yàlla daf ko bindaale 99% de plaisir parce que yàlla 100% de plaisir la bind mu jël 99% yi jox ko jigéen jël 1% bi jox ko góor waaw moo tax jigéen 99% de plaisir lay recevoir moo waral 99% yooyu yàlla ñu ne ko sa xar kanam dong na feeñ ak say tenq parce que plaisir bi nekk ci jigéen moo bari waaw 99%. waaw góor bi yor benn kese ñu ne ko yow moom amul problème sa jumbox ba sa bëtu am bu muuree rek li ci des garaawul allahu akbar léegi nag dañ ciy déggee ne 99% bu nekkee ci nit de plaisir li muy tekki mooy kon kii dafay bëgg lu bari di sëy waaw ngeen baal ma damay jàngale waaw dafay bëgg plaisir bu bari waaw moo tax jigéen mooy ëpp li muy sentir plaisir que góor jigéen léppam plaisir la waaw ci suñu borom lépp plaisir la moo tax nga dëgg mu wax fële ci alxuraan laysa zakaru kal unsa attention jigéen ak góor benn lañ ci jàmm yàlla waaye niroowuñ de laysa zakaru kal unsa jigéen ak góor duñu benn waaw xoolal loolu léegi nag bi mu bindee 99% jigéen googu mu xam ne plaisir am day métti ci moom dafay bëri ci moom pour mu contrôler ko yàlla daal di jël li ñuy tuddee kersa al istiya alxaya daal di koy roof jigéen moo waral jigéen war ëpp góor kersa parce que plaisir bi nekk ci moom kersa ga mooy ñëw contrarier kersa ga mooy contrôler plaisir bi ci suñu borom jalla jalaalu wa zakamal moo mën programme moo tax jigéen mu baaxoo kersa parce que plaisir bi nekk ci moom kersa gi mu yor moo koy contrôler moo tax yàlla ne jigéen gi bi mu ñëwee ci Moussa tamshi ala istihya dafa ñëw ànd ak sàkku kersa ànd ak dal ànd ak yaru parce que kersa dafa doy waar parce que lu tax mu am kersa parce que xale bu jigéen bi ñoom bi ñu gisee Moussa déjà am na ñuy sant ci Moussa parce que nekk xale bu góor jantal guerrier lu toll ni kubéeru teen ni mu diisee nga ne ko ci yow dong sànni teg fële root teg foofu donc Moussa dafa war a grandeur dafa war a gentleman waaw ngeen baal ma damay jàng dafa war a gentleman léegi nag kersa googu noonu bañ am lu dox si jigéen gi ak moom yàlla roof ka kersa gu mat sëkk moo tax jigéen gi mu ne tamshi alal istiya moo tax kersa jigéen dafa war a baaxoo kersa wax ndànk dox ndànk voilà ay ndeysaan wax ndànk dox ndànk xaalat jigéen gi na ko inna abi yad'uka sama wayjur day moo la woo li yajziya ajra ma saxayta lana ngir mu fay la li nga xamante ni fa tabarakalaw rootal nga ñu ko ah Moussa daal di jug daal di koy topp waaye beneen mbir amaat foofu Moussa tamit wan ko yi fi garmi Moussa bi muy topp xale bu jigéen bi pour dem kër ga Moussa dafa seetlu na léeg-léeg xale bu jigéen bi mi ngi ko jiitu di dem léeg-léeg ngelaw dafay ëff sér bi bu ngelaw li ëffee sér bi yéeli xale bu jigéen bi di naaw te waxoon naa la ne la jigéen fa tabarakallah waxoon naa la ne la jigéen li war a feeñ ci moom dong mooy xar kanam ak tenq yi Moussa gis na xale bu jigéen bi mi ngi ko jiitu di ko wan kër gi mais léeg-léeg ngelaw li ëff sér bi yéeli di feeñ Moussa na ko taxawal xale bu jigéen bi taxaw mu ne ko bàyyil ma jiitu la ndax gis naa na ngelaw laa ngi ëff sa sér bi te waruma xool sa cër bàyyil ma jiitu la su ma waree jàddu gauche nga jël xeer sànni gauche su ma waree jàddu droite nga jël xeer sànni droite allahu akbar ci yàlla suñu borom lay ndeysaan kii ute nag Abdoulaye Koor ak Pape Amina ndeysaan Moussa jiitu xale bu jigéen bi topp ci ginnaawam waaw léeg-léeg mu jël ndeysaan
xeer bi sànni ko de gauche Moussa xam dafa war a jàdd léeg-léeg mu jël sànni ko de droite Moussa xam dafa war a jàdd droite ndeysaan di ko signalé lay ndeysaan ñu àgg ba ci kër gi bi mu yegsee ci kër gi fekk fa si góor gi nuyu ko dalal ko waaw daal di koy nettali góor gi daal di koy laaj nga ko nettalil ma waaw mu daal di koy nettali Moussa nettali ko fi mu jaar yëpp ndeysaan wa qassa alayhi la qasasa waaw góor gi na ko laa taxaf bu ragal yow xaw ma kan waaye rëcc nga waaw Moussa expliqué ko na ko fa ma jógee buur bu kàccoor ba fa nekk ñoo ma dàqe dama faa juum ray fi nit nangam expliqué lépp góor gi na ko baax na bu ragal ndeysaan yow tey minal qawmi zalimin xaw ma kan waaye yow moom mucc nga ci yéefar yooyu mucc nga ci kàccoor yooyu mbokk yi xam ngeen góor googu ban góor la yonent yàlla Shuayb bi Allahu akbar yonent yàlla Shuayb bi waaw ci ngay déggee ne nekk ay yonent nan bokk jamono waaw Zakaria gis nga Zakaria ak Yaxya gis nga Suleyman ak Daawuda gis nga Ibrahima ak Lot gis nga Ibrahima ak Ismaïl fa tabarakallah gis nga Moussa mi ak Haroun kon Moussa yàlla ommoon na ko ba mu dugg ci kër yonent yàlla Shuayb bi lu tax nag yàlla yabal ko foofu beneen question boo xam ni beneen enseignement bu ñu war a jàngee ci bind bi lu tax yàlla yabal foofu noonu yonent yàlla Moussa di ko ommat ba dugal ko kër Shuayb beneen enseignement bu ñu war a jàng xam nga lan lañ war a jàng foofu muy wàllu expérience yàlla dafa bëgg Moussa am expérience parce que Shuayb bi yonent la te Moussa dafa war a nekk ëllëg yonent kon foog mu wutal ko am expérience ku ko encadré ndeysaan mbokk li ma mayoon ci waxtu jeex na ngeen teg foofu seen baaram ba subaak jàmm incha allah ngeen di am jàmm ñu am jàmm ñu fanaan jàmm ba subaak jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex